bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى أخدمه إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا يرديه بالذي كختمتي بدا فخره الدلال والإدلال ينخاد لي منه بالعلال مداتو خبل لدى لبرولي مدحا وناحا مثله كل ولي مداته مدحا لدى ما ينبى مع عيوبي وكف ذنبا مداته عند أناس قلوى مدحا كفاني الحدا والبلوى مني إليه خدمة قد لاسمت روضته إلى الخيام عثمت ردي عني سبته الجيلاني عليه رضوان الذي أحلاني ردي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن ردي عني سبته تجاني عليه رضوان مبيد الجاني ردي عن الخلفاء الأربعة استرد المخربين المتبعة من لم يكن عني يردى فالكريم ردي عني ردا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووحدا عن جزاء جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووحدا عن جزاء صلاة من كرم الخاني على الذي دون المرى الخاني صلاة من كرم الخاني على الذي دون المرى الخاني Cheikh Khadim. macha allah jërëjëf sëñ Khadim Gueye ñu tàmbali guddi gi sëñ Gana ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel di la ziar kontaan lool ci teewaay bi ak nangul gi nga ñu nangul ñëw ci quartier général bi exclusivité la ñun noonee la ñu ko tuddee ci sunu bërëbu liggéeyukaay yi waaye tey Sénégal yëpp bég ndax dañu doon xaar lii bërki démb bi ñuy tàmbali saison bu bees bi dama laaj sénégalais yi ñan ngeen plébiscité ñii ne président Macky Sall ñii ne maître Abdoulaye Wade waaye ñëpp ne Gana Messere loolu itam dañu koy sant tey ñaan suñu borom gën la dëgëral nga toog nag ak Serigne Mamor Mbacké bokk ci njaboot gi waaye bokk itam fii ci groupe Futur Média moom day kennal ku tedd ki rek loolu bàkkam la ñu ko ci Oustaz Papa Anne nag at bu jot ci yu inédit yi moom bokk na ci kilifa yi nga xam ne ci télé bi dañuy taaral jotaay
loolee El Hadj Mbaye Gar mi mën na ko seede ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi laata ñuy jébbal kàddu gi ustaas yi ci laaj yi ak tontu yi incha allah. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokki jullit yi bokki àdduna bi moo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaqa al Khalifa ñaan yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko te dëgëral ko kàttanal ko ba naal yi mu naalal islaam yépp màggale ko di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi yépp di ko ñaanal kilifa diine yépp ak mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yépp ne ci sunu réew mi ñuy ñaan yàlla sunu borom yàggal leen te dëgëral leen ci kanam njaboot gi ba li ñu yéenee liggéeyal lislaam ñu defe ko nañ ko bëggee di beral am nuyoo sunu wasila Cheikh Mahamadul Makhtar ibnu Serigne Cheikh Awa Balla di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko jaarale nuyoo boobu ci kilifaam alhaaji maam Thierno mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Cheikh Awa Balla di ko ñaanal yàlla yàggal ko ñaanal ko Serigne Abbas di nuyu waa kër gi yëpp noo ngi leen di nuyu tàmbalee ko ci borom kër gi muy Youssou Ndour di ko ñaanal léegi rek ñu ngi jokkoo muy wone mbégteem ak bàyyi xel liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci lislaam bi di ko taxawee ci réew mi di ko jaajëfal moom it di ko ñaanal yàlla sëñ Pape Cheikh mi nga xam ne it moo jiite jataay bi moom bu ma jëlee jataay nuyoo ñi mu seqal jataay bi rek ci wet googu dana mën a mat sunu kilifa gi nu feggool sëñ Mamor Mbakke moom it di sëtub Cheikhul Khadim ñu di ko ziyaara bu baax di ko ñaanal di nuyu sunu xarit bi Serigne Pape Anne moom sama waaye nee naa ko sax damay bëgg a dindi waaye gi ndax sama soppe yi dañuy bëgg a ñëw ci yow moo tax ma bëgg koo kii moom sama waaye Oustaz Assane noo ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal yow it ci kàddu yu am solo yi may dégg nga di ko wax ci sëriñ bi yàlla na yàlla fay la ko Birane maa ngi lay nuyu bu baax moom dama agsi rek moo lil ma teraanga yu baree bari maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla nuyu nag sama ñaari grand frère yooyu sëñ Khadim Gueye xam naa moom sax tuuti la ma kafin ak sëñ Cheikh Diop Mbaye xam naa fii ñu nu dalaloon léegi ci bureau bi xaw nañu faa noggatu yu xaw a kii ndax moom yàllaa ko natoo noggatoo waaye amul solo mucc nañ ci sëñ Mamadou Mbaye gër mi maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi laa jox sa wàccuwaay. di la ziar bu baax a baax di kontaan ci yow. dégg naa de Mbaye. waaw macha allah waaw di nuyu Maurice Cissé Ibrahima. ak mboolem ñi fi nekk ñëpp rek xaj na du ma mën a wax waaye képp koo xam ne yaa ngi nuy seetaan wala yaa ngi nuy dégg wala foo nekk ci àdduna bi rek. maa ngi lay nuyu. di xam ne it ne jataay bii nu ñëw toog fi. jataayu. ndigal rek moo nu fi indi. ba ca topp mooy du jataay boo xam ne day jataayu concurrence wala jataayu ñëw ngir ne da ngay wutal sa kilifa promotion sëñ Touba. kenn mënu koo defal promotion ndax yàlla ko defal. déedéet. rafaani rafiu fawqa al kurama bi raftiqaari wal muna li jamaa. ku yàlla yëkkati moom keneen mënu ko defal promotion. kon yàllaa ko defal promotion yàllaa ko yëkkati. du jataay boo xam ne dañu fi daje ngir wax ci fii déedéet. day loo xam ne Alaaji Pap bu fekkee ne Sénégal yàlla daf ko may xam nga bi gaz bi génnee da ngay dégg ñu ne gaz génn na bu langam génne ñu ne génn na mais mag ñi Sénégal am benn réew amu ko benn réew amul mag ñi Sénégal am ci ni ñànke lislaam taxawu lislaam dundal lislaam
ba tey foo dugg ci biir réew mi mandargam lislaam nga fay gis kon nun ñi yàlla nattoo ñu ñëw toog bu doon jataay bi daa doon jataay boo xam ne dañ fiy ñëw ngir tàggale nun dañ fi dul ñëw ndax suñuy kilifa du ko nangu te nuy duñ ko nangul suñu bopp ndax loolu taxunoo jóg noonu dama jàpp ne nag jeeg bu nekk bu la sa borom kër joxe dépense sañ nga dem marché dépense nag tolloowul ndax ku ne la nga am moom ngay dugg loolu dafa loolu la wolof njaay di wax waaye ñi dund tasawuf xam nañu ne weeru koor gi bi ñëwee ahlu tasawuf ñu ngi dund parce que bët bu set nga indi koo xam ne ndaw ñi war a ñëw tey ndax sax nit mënul ñàkk royteef te bu fekkee ne royuloo ñoo war a roy da nga roy keneen koo wër sa roy kon tey buñ la indilee mag ñi nga jàngat leen yëkki sa xol ne Sénégal am na ñu mel nii loolu moo nu fi tax a toog mais ñëwuñu ngir tudd kenn amuñu googu jot parce que ban njariñ la loolu di am ci nit ñi suñuy kilifa xamuñu loolu amuñu jot ñëwuñu concurrencer parce que bu dul télévision yii nii li may wax sëñ Pape fi ne bari na ku naan tariixa yi ñii dañuy tàggale seen biir kër ci boppam ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi nga fa jubóowul li may faral di wax ne ku sa ñaari soxna jubóowul nag doo rek leen pénc yow sa ñaari soxna bu set ñu xeex te boo ñëwee ci jàkka ji naan waaw nañ benn noonu ndax dëkk bi dañoo war a ànd te say soxna yi xeex da ngay defar sa kër ba noppi defar sa bopp door a kaas yooyu amu fi loolu ànd di ko xuloo nag jabar ji ñëw bëgg a régler sama sëy waaw loolu mooy yëf yi kon loolu moo nu andi fii maa ngi balu àq nag Sénégal gi yëpp bu fekkee ne amel naa kenn àq du mën a ñàkk sax waaye maa ngi tuubal ñëpp di balu ñëpp àq man ci sama bopp lu ma waaye wax moom baal naa la ngir jëmmi yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa macha allah jombale naa sama bopp wax dara bu kenn laalu daam rek sequñu dara benn ennemi la am mooy ko joxoñ sëñ Tuubaa loolu rek mooy sama problème lu dul loolu amul beneen problème maa ngi leen di jaajëfal maa ngi leen di gërëm nuyu waa réew mi yëpp macha allah kon yow Oustaz alaaj Pape mi ngi noonu sëñ Alxaaji Gana Messere yaakaar naa daaw alaaj Pape bi mu ñëwee téléspectateurs yi safoo télévision Futurs Médias ñëpp bëgg nañu te doyaluñu woon